waa parti démocratique Sénégal nag am na lu leen dal ginnaaw bi ñu lajjee ci seen candidature bi ci élection présidentielle yi ñu accusé ay magistrat corruption dem ci assemblée nationale fexe ñu dàq élection présidentielle yi ci seen commission d'enquête parlementaire boobee te sàkku itam ñu prolonger mandat wu président waa PDS yooyu dem ba yegg ci defaat beneen recours ci cour suprême ngir ñu dakkalati élection présidentielle yi nga xam ni ñu ngi ci digg campagne bi léegi nag li leen desee ci seen ndajem démb mi mooy nee nañu li tax journalistes yi noppi ci audio yi nga xam ni dafay circuler ci dëkk bi kañ lañu mës a gis ñoom waa PDS ak kañ lañu doon gis politicien di interpeller média ci ñu sukkandiku ci ay audio yu ñu xamul authenticité yu ñu xamul originam ñu koy jàppe comme information di ko wesaare yéen waa PDS xanaa da ngeen a fàtte nii yéen a doon aaye ay audio yu ñu diffusé ci ay rajo da ngeen a fàtte CD Idrissa Seck ya lui et moi atum 2026 yu mel noonu yépp nag tey boo ko xoolee da ngay gis ni waa parti démocratique sénégalais am na leneen lu leen ñuluk lu bokkul ak réalité bi Sénégal di doxee démb sax njabootuk libéraux yi nekk fii ci Sénégal ñu ngi def benn ndaje nee nañu dañoo bëgg des ci bopp réewu Sénégal juróom fukki at yeneen comme ni ko Abdoulaye Wade doon xalaatee libéraux yi nga xamante ni bii nanguwuñu ni seen aw doxalin tey dafa obsolète ci kanam sénégalais yi bëgg système bu ànd ak valeur système bu ànd ak jub ak jubal système bu ànd ak doxalinu normal système bu ànd ak respect dañoo jàpp ni ñu doon dox di dund rek ci li ñu teg ci loxoy askan wi jalgati détournement marché gré à gré agressé ay nit agressé ay journalistes agressé ay chef parti politique bu nekk ci opposition bi xëpp ay ndoxu foos ci këri jàmbur ak yeneen yooyu dafay dakk te dootul continuer mukk ci Sénégal li ñu bëgg mooy changer système bu ñi koy doxal dañuy nekk ci ñu am moral dëggantaan ndax ci jikko ji sell jooju donc la ñu mën a tabaxaate Sénégal jël alalu askan wi teg ko ci yoon doxale ko ci yoon waliif maa ngi ci nguur nu ma neex lay doxale donte woon ni damay jalgati constitution xeetu démarche yooyu la askan wi bëgg a xewil ci seen dundin ak seen nekkin xaw ma nag ba xam libéraux yi xam nañu ko wala xamuñu ko mais bëgg ak bañ askan wi ci seen bopp ñoom ñoo soxla changement boo xam ni fokk ñu amal ko ci Sénégal dem nañu ba yegg ci di accuser ay nit yoo xam ni ay defkatu fitna la ñu yu feeñ ci Sénégal ñu kàddu yu tegul fenn fan lañu mës a gis histoire Sénégal ay nit yu mbubbu diine ngir indi fitna ci Sénégal waxu caaxaan bëgg des ci nguur wër te yegg nag ci di imposer askan wi wala ngay egg ak ñoom ci wax loo xam ne méngoowul ak dëkk comme ni ko libéraux yi di defee seen nguur jeex na boo leen ko nangoo boo leen ko nanguwul tey dañu xalaat beneen ère bu bees bu upp ngir nit ñi dundin woo xam ne day tabax dëgg seen moral la ak seen jikko